Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, Monsieur le ministre de la fonction publique, en relation avec les institutions, honorables députés. may ñëw tuuti di wax ci mbirum programme national de confectionnement de masques yi nga xam ne montant mi ngi tolloon ci 2,5 milliards francs CFA ñu attribué woon ko au ministère du développement industriel mu doon defar ay masques pour askan wi ci période mbas mi may fàttali rek tuuti di wax ne bin ñu joxee xaalis bi muy 2,5 milliards yi samay service nga xam ne ñooy gérer lépp lu jëm ci ay fourniture gérer nañ ko ci ni mu waree bi ñu nee xaalis bi dañ ko fayee en liquide ci la waa DIC convoqué tous les fournisseurs benn par benn te mi ngi ci rapport d'enquête bi ngeen tiim ñu laaj fournisseurs yi est-ce que fay nañ leen intégralement seen xaalis ñu génnee kayit waaye ne fay nañ leen intégralement seen xaalis mi ngi ci rapport bi ñu laaj leen est-ce que livré ngeen l'intégralité des masques ñu livré nañ l'intégralité des masques ñu laaj leen est-ce que joxu leen waa ministère de l'industrie dara pour guerre leen ñu ne joxuñu nu 50 nu Mali ñu ne délai bi lan la dañoo fayee en liquide ñoom naam samay service mais monsieur le ministre de la justice madame Aïssata Tall Sall mu nga fële ñeneen ñi ngi fi ñëpp xam na ne le fait de payer en liquide n'est pas un délit pénal c'est une faute de gestion et li may wax lu leer laa wax c'est une faute de gestion boo xam ne ña ngi koy attee ca chambre de discipline financière de la cour des comptes te woo nan bu yàgg le gestionnaire en question ak DAGE ba juger leen ba pare daan ya benn ba avertissement la wala baneen ba nekk ñu dagg la 1 mois de salaire wala 1 an de salaire kon jàpp naa ne mbir moomu féete woon na boor mbas mi mu amee am na ñoo xam ne sax bu seen waajur doon génn àddina sapeur pompier yi ñooy yóbbu dem di suul yi ñu ñëw ñu ne bi ñuy distribuer masques yi wala dafa am ay quelques masques yu manqué yi parce que boo joxee duudu masque dafa war a signer décharger ainsi de suite jàppal bàyyil mais amul benn yoon fu ñu waxee ci production de masques yi dafa am lenn loo xam ne manqué na ci. li nga wax aussi également fii nga ne sama secrétaire général moo ne man maa doon joxe marché sama secrétaire général boo liiree ci rapport bi mosut tudd sama tur ci rapport bi daf doon def narration di expliquer procédure bi nu jaar ñoom pour joxe masques yi man fekkee woon sax réunion bi ñuy sélectionner déjà ay fournisseurs ba pare beneen bi bu leen fàtte ne fii dañoo wataloon benn loi d'habilitation fii ci assemblée bi au président Macky Sall ñu fexe woon ba nga xam ne code des marchés amatul woon waaw fu code des marchés amul fan la marché di amee ak fan lañ ko attribué benn ñaar ñu ne gestionnaire de compte bi dañ koo nommé en violation gestionnaire de compte yi le 31 décembre fu mu jotee bu ñu voté budget ba pare ministre des finances bu leen naxee ngeen laaj ko Cheikh Diba ministère des finances mooy yónnee courrier ci ministère yépp wax ñu désigner les gestionnaires de compte et les administrateurs de crédit par arrêté bi suñ ko defaree day dem direction contrôle budgétaire dem direction du budget ñoom ñëpp ñu visé mu jógee fa dem contrôle financier ñu doog di signer mu dem secrétariat général du gouvernement ñu doog di numéroté arrêté ba ana illégalité ba foofu wala kon xanaa chaîne bépp doo faux déjà benn bi ngi noonu beneen bi topp ñu ne la dame Mariéta Basse boo liiree enquête bi dañ koo laaj ndax xam nga mu ne xam na ma mais waxul ne benn yoon man maa ko fay ainsi de suite et puis loolu ay allégation la nit à chaque fois ñu ne diw nee na lii diw nee na lii man damaa jàpp ne nit bu ñu koy woo wala ñu koy teg dara dañu war a teg fondement yi wóor sëkk xam ne diw mi moo def lii man je suis ministre de la République je ne suis pas administrateur de crédit ni ordinateur de dépense ni responsable de programme lan la mën a toppee lan laa def quel est le problème gis naa ne fii woon ngeen ma fi la fois dernière ci affaire tabaski ngom ci lan daf maa lebal damaa lebal xaalis dañ koo liggéey mu lebal ñu ko ñu jëw dindi sama immunité parlementaire tey encore ñëw wataat et puis ñun affaire masque yi 2,5 milliards la 0,025% mi ngi mel la nga jël ak géej jël si benn kaas bu ndaw jox ñu ko ñu ciy liggéey ana ñeneen ñi nga xam da leen joxoon ay 500 millions 500 milliards 300 milliards 400 milliards pourquoi ñu sélectionné 4 ministres ana yeneen ministres yi ana ñeneen ñi wala man Moustapha Diop man maay nooy neex ba nga xam ne saa yu ñëwee rek yëkkati sama unité parlementaire dem jaar seen yoon ànduma ci tey ànduma ci ëllëg léegi nag na assemblée bépp comme noonu leen ko waxoon rek samay kàddu changé na ngeen voté woon ci tabaski ngom maa leen ko ñaar yéen ñëpp ngeen voté ko man yàlla yaakaar taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullah su may dund damay gore su may wéet damay gore yàlla laa yoru mat seeg unité parlementaire suñu borom tawakkaltu ala la ragaluma dara wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf.